ayca jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di Sénégal Instant Sénégal Média ñu ngi leen di nuyu bu baax ku ci nekk ñu ngi lay fekk fa nga nekk ñu jox la loxo mën nañ ne wàccaayu làmb ji métti woon na lool tey ñu ne làmb ji jeex na ba léegi bàyyiwuñu ñu ngi continuer di jël réaction yi nga xam ne mën naa ne ñoo doon ànd ak ki nga xam ne moo di Modou Lo comme ni ñu ko doon defee sànq sa fi nga xam ne moo di ci doonu Diamaguène ñu ngi togg kenn koo xam ne mën nañ ne jege na ka nga xam ne mën naa ne moo di Modou Lo gis nañ tamit diwaan stade taxawaay bi nga xam ne amoon na ko fa mu El Hadj Ndiaye dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre balaa ñoo gën a mën a yaatal jotaan bi bandi maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw mbokk ñu ngi leen di fay ñu leen di siyaar bu wér a wér di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu ci seen liggéey quoi waaw di wax combat bi jugee nañ si ak jàmm mooy loolu wax ji bëri na trop mais ñun ñu ngi toog di déglu loo xamante ni tey mooy waa axul làmb ku si mel ni waa CNG ñëpp quoi ndax ñu bëri ñi ngi wax naan làmb ji am na site amul site ñu xoolee Modou tey boo xoolee ci Siteu maanaam jàmbaar la quoi nangu lañ ko li mu def yëpp ci combat bi ndax bëri na tey mais bu sañu mu dëggal boppam quoi et puis làmbam dafa commencé yàqu làmb Siteu daa commencé yàqu ndax boo xoolee la dëgër li moo dem ba gars yi ñëpp jéppi ko moo tax mu jige ci làmb di arrière di daw di génn Siteu xale la Modou mooy roi bi li Modou yor moom moo ko soxla day ñëw jaante bu jël si ko moom chaque jour day toog di teg benn moo gisoo nit da nga toog naan jàmbaar da nga koy jëfee jàmbaar da nga koy jëfee te tey mënoo taxaw ne yow jàmbaar nga ba pare ne moo dëggal sa bopp ci xale bu ndaw xam nga gis nga man sañ-sañ bi mu teg moom Modou Lo dama jàpp ni combat bi waroon na jeexee neneen na dul nii quoi na ko xam Modou Lo xam ne Modou Lo keroog kontaanul boo demee ba xool dafa combat bi dafa mel ni Modou Lo moo nekkoon Siteu mooy Modou Lo da boo xool lépp Modou Lo moo doon song moo doon def lépp xam nga tey Modou Lo tey li ko dal nii ci làmb ji nii ñun ñëpp Parcelles amul kenn ku mu neex ndax xalaatu ñoon lii ñun pour ñun moog Siteu dina demee neneen na dul nii mais dafa metti na ngay bëri entre góor ak góor sa morom góor ngeen taxaw wax signature contrat nga taxaw wax yàqoo lu neex loolu lu nekk Sénégal bu ñëpp jàpp ni Siteu mi tey bu ñëwee amaan dina dëggal sax boppam ndax tey mi ngi ne dafa bëgg a jóge ci ay yeneen ci loxo yi mu nekk dem ci ay yeneen loxo boo reyee ba tëgg ku si mel ni Modou Lo am nga ko ba pare yaakaar naa dañu bu pare ci Modou Lo da dem ci Balla Gaye non léegi kon bu war a dem ci Balla Gaye kon day war du tax muy dem ci Balla Gaye yaa may dégg mu bëri ci ay nit nee nañ kii di Siteu réussir na loo xam ne Ama Baldé réussir na li nga xam ne Boy Niang réussir ko déjà kat yooyu nag nga ko gisee rek non boobu loolu mënul nekk ndax tey ñun mën naa ne sax li Ama bëri ak Modou Lo moo dàq ko ndax Ama ak Modou Lo ñëpp Sénégal ñëpp gis nañ combat nu demee Ama tey amaana woon mu ko wane woon yaafus wane li Siteu def nii Modou Lo du ko daan mais Ama moo da ko dóor mu jël ko mu daw 3 fois taxaw dëggal boppam samp ni gis nga tey ay Ama Baldé ay Boy Niang ñooñu ay mbër lañ ñooñu maanaam xëy na ñoom gàcce lii Siteu def ñoom gis nañ ko def Ama koo xam bu déggee ñu naan ay moo Siteu mi ngi naan jàmbaar Ama mooy jàmbaar da jàmbaar boo si nekk jàmbaar ci xare ma damaa jàpparoo maanaam boo waree géer bu fekkee da ngay sóoraal ay daw rek jaru ngay dem parce que ma wër mais Ama tey jii nii ku ci mel ni Siteu da yóbbu na Modou Lo foo xam ne kenn mosu ko yóbbu Modou Lo lu ci mel ni Ardo yóbbu la 3 fois Ardo nekk na lu doy mais Sénégal ñun ñoo teg suñu bët Sénégal te nañ seen bët li am ci lamb nii bu nekkoon Modou Lo bu njëkk ba te combat boobu mën naa waat wala alburaxa tey bu ñu ko tegoon combat bi du àgg man loolu leer na ma ndax ñun xam nañ saay bi nekk ci Modou Lo arbitre dañuy pirip ñu bëri ñoom ñaar ci biir Siteu ak Modou Lo génn yaa ngi dégg Siteu jël dóor Modou Lo ku quoi foofu Modou Lo moo war defat moo war roi des arènes bu yàqee rek day ñaaw maanaam esprit dépassement bi mu am foofu moom dama ko koy nangul loolu tey bu yàqoon lamb ji dañ ñaan mag la booy bi da ko jeeku moo dafa nangul arbitre yaa ngi taxaw waa CNG mais Siteu am na lu mu def loolu lu gën a pire loolu Siteu taxaw nañ di waxtaan mu jël Modou Lo xëpp ko sotti ko bi de avant arbitre siffle waroon jox Siteu avertissement lamb ji ñëpp xam nañ bëri démb lu xew mais dafa mel ni Siteu daf leen a grillé force li mu waxoon réussir na ko dafa mel non lamb ji kumbaam ndey la woon rek te boo xoolee Sénégal ñëpp a bëggoon Modou daanu ndax tey bëri na tey Sénégal ñoo xam te ni te dañoo bëggoon tey Modou li mu yor jógee ci moom ñun waa Parcelles nag ñun Modou yàgg nañoo indil ndam Modou ñun toppuñu ko ngir ay mën na bëre ay kii Modou drapeau Parcelles bi ñu téye moo tax ak jom ak ful ak fayda bu ñu waroon dara yaafus duñ jar la ñuy yàq suñu tànk di daw fii ba stade di ko topp xam nga ñu gis tey Max Mbergane dem na foofee nga xam ne moo ci doon CNG pour déposer li nga xam ne mën naa ne moo di recours tey waa CNG bu ñu xëyee ne Siteu jox nañ ko li nga xam ne mën naa ne moo di victoire yéen waa Parcelles ban taxawaay ngeen war a am rek non ñun tey comme xam nga lamb ji dafa am yoon tey boo xoolee ñoom waa CNG ñoo ko wax boo xoolee tey ci Pokola ak Luis Ndiago Pokola daan na Luis Ndiago bi mu koy daan ci biti la nekk ar lu ñu wax dañ ne CNG dafa génne règlement bu bees tey boo demee ci ginnaaw saako yi même nit bu nekkee ci boo ko dóoree mu daanu sax victoire amul ñoom loolu lañ wax mais yaa ngi woon stade yaa ngi xool combat bi ñu mu demee Siteu ci biti la nekk boo xool Modou Lo bi muy rëpp sax mi ngi si kaw saako yi yaa ngi dégg te teewul tey loolu noonu ñu ñëpp ñu koy rafetlu def ne làmb la quoi Siteu tey bu ñu daanoon am naa yaakaar ni tey Siteu bu ñu daanoon
gars yi duñ dem vaar mais kon lamb ji jarul muy am vaar. mais jàpp nga ne sama def na 4 appuis. non man Siteu déggoo lu ma la wax Siteu man waxuma la ni Siteu damay taxaw ne dama koy wax ni moom def na 4 appuis wala dara. Modou Lo def na 4 appuis. moom Bécaye Mbaye bu fekkee 4 appuis mu am moom Bécaye xam na Siteu moo njëkk a def 4 appuis Modou Lo ko ñëw teg épaule Modou épaule la teg mais ñoom CNG ñoom ñoo ko wax nee nañ lamb daa am sit épaule bokk si fees lañu wax biir dënn bopp loolu ak 4 appuis ñoom loolu lañu wax gars yi épaule ñun épaule bokk si ñoom ñoo ko wax isa ngi dégg kon tey buñu jëwee ba ne ñoom Maxime Bergane dem na CNG affaire yooyu ak Siteu yow Siteu dèjà mi ngi def si lamb affaire réewande yow yaa ngi war a ñëw toog avant combat ñu ne da ngay dem nga xool antidote xool sa yaram Siteu defu ko ba pare ñu woo la nga ne defoo ko ba pare ñëw toog Max li ngeen wax nii ak Max li mu wax bokkul Max nee na dañ leen ne antidote heure bu neex mën nga ko jox nee nañ ñoom ba ñu ñëwee ba ñibbi dem jàmm gën ñëwaat nañu pour defal li nga xam ne mën naa ne loolu sant nañ leen ko donc yéen waa Parcelles seen taxawaay li ngeen xam ngeen di wax wala ñoom tamit fu ñu génnee loolu la ñuy wax n'est-ce pas. ndax ñun tey amul leen ñuy seede waa Parcelles si Modou Lo ci dara ndax Modou Lo magum jëmm la xam ne yàgg naa bëre Modou Lo du tàkkusaan Siteu boobu kese moo ko war a mën a yëm Modou Lo bëri na tàkkusaan bu ne Modou Lo biir bëri ak Eumeu Sène Modou Lo bëri ak Balla Gaye Modou Lo bëri ak Bombardier Modou Lo bëri ak Ama dañu waxtaan rek Modou Lo bëri ak Boy Niang ak kan ak ñoom Paul Maurice ak Tafaay Boy Bambara Modou Lo kon maanaam Siteu kan la Siteu ban morom la fi bëri combat métti Siteu morom yu bëri dañ ko nax saa kees dóor fi Siteu ba nar ko rey mais pour dire non dañu waxtaan rek mais def na loo xam ne tamit nañu waxante dëgg rek kenn mënu ko réussir si Modou Lo yóbbu naa la ardo te doo ma daan loolu gis nañu Siteu tamit Siteu li ni mel Siteu nan la yóbbee Modou Lo ar baaraam bu ndaw bi moom la gàjji Modou Lo loxo Modou Lo dagg beneen bu laal nii Modou Lo Siteu dóor na Modou Lo ñaari ko yu dal mais Siteu moo dafa taxaw dëggal moom di xeex ak moom engagé ko di dox si kawam man du ma la dóor man maanaam su ma wëree maa la mën ma lay dóor di la gaañ am naa yaakaar aw may dara ki naan wala may ragal teg sama tànk derrière Siteu maanaam nan lay daw si combat bi daw Siteu mooy xale moo sama roi des arènes bi nee na yaayam da koy yëpp moom moo ko wax nee na yaayam ba muy génn seen kër da koy yëpp man sama yaay su may woon barki maam Cheikh Rafal ma dem xaree bara rus naa daw billaay wallaay taalaay man sama yaay su ma yónni woon laa yónni man bu man génnee si bi laa ku ma dajee si yoon doo doy waroo doy ñun doxaay boobu la ñuy taxawaay Parcelles c'est que nag nit moom boo jàngee wax pour ñuy toon di la déglu day jafe si nga Siteu daa jàng wax Siteu lamb ña bàyyi li muy def jël position la de guerre bi nii bañ laa ko dul mu ngi ay maa ngi ko dégg maan Balla Gaye xaan bay ma jaaga moom lan la moom Siteu kon lan la mi ngi toog naan Balla Gaye ay xaan bay ma jaaga mais xaan bay ma jaaga du daw xaan bay ma jaaga du daw day taxaw jihaat jël na roi des arènes ñu ngi ko jëlee ki fi maanaam ki lamb të ba ko 7 ans lañ toog champion d'Afrique musul daanu Balla Gaye kooku daan nekk roi des arènes Siteu na bàyyi wax bi xam ne xale la ndax daa jël woo doon Lamine bi rek bu noppee dina rafle de te lu koy noppaloo mi ngi ñëw ndax xamul tax lamb du ay wax nga koy bëree pour nekk roi des arènes ne Siteu lamb du roi des arènes du ay wax nga koy jëlee mais là la déggee nii dafa mel ni am na lu leen métti yéen waa Parcelles Assainies non xam nga dañu am lu ñu métti Modou Lo tey bu jëloon ay saakees jël Reug Reug pour ñu am nañ yaakaar ni combat boobu dina neex loolu day nekk ay combat jànk Modou Lo amaana mag la mais dina mën a jëflante ak xale yooyu mais ngay jëflante ak xale bu ndaw xale bi dem mel ni pas indi 3 mu daw arrière si ñaari sa daw saa génn yow Siteu contre la déguerre 5 avertissement la génn dem bii mu amaan 5 avertissement Siteu kon xanaa moom day dajal ba 30 mu toog ba pare bëgg nekk roi des arènes ma lay dàq ji ngay daw nga taxaw ni góor nga ne ba pare naan man jàmbaar la ñun ban Sénégal lañ xanaa ñun Sénégal daa am beneen lamb bu ñuy tëgg mu nekk Gambie wala bu nekk Kenya wala Kédougou wala feneen ñun ban lamb la ñuy bëri léegi Modou Lo fa la jëm non Modou Lo instant toll man leen laa koy ñaan quoi bu munul bàyyi bëri nañ jël saa kees ndax xamul tax bëri na boo yëpp bu munul bëri bu munul de nañ jël saa kees Modou bu bëree ba pare te jëlu saa kees man pour man naa ñun Parcelles dara safuñu Sa Thiès est-ce que doon danger si yéen parce que déjà nee nañu Modou Lo poids bi mu ànd ci Siteu loo xam ne jaadu na fa ñun daa am benn combat bu ñu doon xaar te combat boobu yàlla dafa def réussir saa kees amaana saa kees soxnaam maa ngi koy nuyuwaale sax fii la dëkk su koñ bi la dëkk ñun bañuñu kenn Parcelles ñoo bokk fii amul mbër bu fii dee ñu la yóbbu armeeru mbër bee wala armeeru mbër bi ñu ay sénégalais lañ yaa ngi dégg saa kees tey bu réussir si Eumeu Sène moom Modou Lo ñooy bëri bu réussir mais yàlla moo def mu ñàkk si même ñun maanaam combat bi ko Modou di jël ñun xoolal Siteu Modou Lo daa am lu koy xoolee rek Modou Lo nag xëy na loolu moo tax bañ mu ñaaw ndax Modou Lo ak Siteu koo xamul ña xamul ñoo ne fii di wax rek mais moo ko Siteu ay famille lañ Modou Lo ak Siteu ay famille lañ waaw dégg nañ ci ay kàddu ñu ne tey ji combat bi liñ ko jël neexul Papis wala neexul ñi nga xam ne ñoo ànd ak non Papis ñigaan mu ngi may siraan xam na li may wax parce que moom Siteu ñëpp xam nañ ñu mel Siteu mi koy diraay di ko dóor épaule si lamb ji ñoom ñaar ay ànd lañ ñoom ñaar nekkul tamit daf leen doon gré force parce que gis nañ kooku doon sottal Modou Lo saafara dóor na ko épaule loo xam te ji métti na Sénégalais yu bari bari te Siteu warul def li ni mel gis nga tey Parcelles li Modou Lo di wax rek Parcelles li Modou Lo di wax rek Parcelles du banlieue banlieue la ñun gars dañuy dëkkal fi ñu dëkkul c'est que ñun dañoo am benn armée bu ñu demee tey boo xoolee Talfa xool Ñang Baalo xool Giro Seras xool Papa Samben dañuy waxtaan quoi xool ay booy kii tudd booy bi di indi tout laay faate rek maa mbëru Parcelles yi quoi ay maanaam nga xam ne ñii ay jàmbaar lañ ay Mbacke Faye Amed Lo yaa ngi dégg Parcelles ñun am nañ safara boo xamante ni tey ñun suñu neexee nit bu ñu neexee doo doy
man yàlla moo ñu bindee ñuy calmé wu ànd ak dal am respect Siteu li muy ñodee ko noonu barki maam Cheikh Fall li muy ñodee ko noonu di ko teg sañ-sañ boobu noonu xaar sañ-sañ boobu noonu barki maam Cheikh Fall lamba nga seen kanam li kanam rew ñang baa la mi ngi ñëw Talfa mi ngi ñëw nañ dem boo yooyu dañu am maanaam bu ñu dajoon maanaam bu doon tey boo yooyu la billaay wallaay wa taala ñu daje Siteu tey si lamb barki maam Cheikh Fall ñoom duñu doy mais est-ce que gisuloo ne Modou Lo xaw naa jël ay risques parce que gis nañ déjà ni mu bëree ci lamb ji keroog ña ca bëri nee nañu jaaduwul warul mën a forcer li ni mel moom roi bi na toog xaar Modou Lo soo gisee Modou Lo ñëpp xam nañ ni muy bëree Modou Lo jikko bi nekk ci moom moo nekk ci Ama Baldé moo nekk ci Eumeu Sène moo nekk Sa Thiès moo nekk si Balla Gaye moo tax ñoom bu ñuy bëree Sénégal ñoom suñu dajee seen biir da nga xam ne ñi ay jàmbaar xarel la ñuy taxaw pour dëggal seen bopp Modou Lo ñëpp xam nañ loolu ci moom Modou combat bi dafa dem tolloo ko foo xamante ni moom maanaam amaana mi ngi bëre booy bi mi koy wax di ko def Modou dafa dajale lépp ci combat bi ku xam Modou Lo di xam ne combat bi xool la ko bëree ndax boo xoolee Siteu bi mu paree dana ko wax bi muy wax moom Siteu na bàyyi jikkoon naa feeq yi muy def Siteu dafa seetaan bi da ko bàyyi bi mu paree moom Modou Lo dana ko carrément dafa taxaw wax ak moom daa taxaw wax ak moom na ko taxawoo Modou Lo na ko bu taxaw xoolal image yi Modou Lo taxawoo la ko wax taxawoo ba combat bi jeex Siteu lëng ko dóor ko si biir na ko Siteu neen da laa dóor yi métti loolu wax ci plateau bi nee na ko dama koo dóor dañ ma jox sama couronne Siteu ko wax mais Siteu yow xam nga Siteu yow dañuy waxtaan xam nga Siteu moo Siteu noonu la demee Siteu nee na Balla Gaye mooy xaan bay ma jaaga mais dama yaakaar xaan bay ma jaaga bi ñoom gis nga alu lamb dañoo yàq lamb maa ngay waxtaanee keroog ci benn interview keroog bi ma ñëwee open presse Modou Lo journaliste daw ñëw may waxtaan ak ñoom gis nga lamb dafa yàqu xam nga dama ne lamb dafa yàqu ay Bécaye Mbaye bu njëkkoon da ngay toog ci plateau ñu wax la dëgg mais lamb ji leen moo am ay raay gis Siteu na bàyyi contre la dëggee def na ko la dëggee noo ko fi noo koy métti dóor ko ba kanam gi mel ni ay doo daan mu ñëw toog si plateau bi ni wax Siteu na bàyyi woo doon lamine bi nekk si lamb ji di mbeb bi mel ni sek weec Siteu na dépassé loolu xale la ba nekkee xale da ngay mel ni comme booy ni ay ñoom Talfa ñang ba da ngay fexe nekk jàmbaar soo ma góor bu tax nga xalaat amaana nga géem ko sax dem loolu mooy yow yaa ngi wax di nga Modou Lo mi ngi lay dóor ngay daw di arrière yow pare ñëw ne da ngay jël ban kolam lay jël yow doomu joo xam ne lamb Sénégal xam nga la lañ bàyyi nañ bàyyi affaire naa feexi magum lamb yooyu ay maanaam Bécaye Mbaye anecdote bu ne wax na ko fii Bécaye Mbaye anecdote bu ne wax na ko fii bërgi de moo Ndiaye ba ñëw Franc Modou Lo Franc papa kii nu tudd comment dire Ama Baldé dani du combat te pourtant Modou Lo mi ngi doon may Siteu ñoom ñaar ñu daje Bombardier war a bëre kan bëre ñaari boo yëpp pourquoi pas Modou Lo waru bëre Siteu ñun nangul nañ ko loolu ñun soxoruñ ko Modou Lo xol boobu mu yor xol maanaam xolu yëpp la sa Modou tey leen lañ koy nangul moo tax parce que ñëpp bokk ko booy yi mu daje lépp yóbbu gaaleem xam ni booy tey booy bi si ànd ak Alaye Sarr man naa la yóbbu naajo wala ma yóbbu la sama gaal tox loolu lu ma neex man daw ma loolu ragal parce que ñun mën nañ lépp Siteu li muy def noonu ñoo ko dàq moom amaana moom nee na xale la mais boo xool moom ak booy tuutànge fi nekk yëpp mais bu dee waga barki maam Cheikh Fall ñu ko ëppale fuuf mais am na nekkul da ngay ñëw sa yaay ni mu la yore si kër gi nag génn wane ko des fois di nga rus waa mbedd mi Modou Lo xeer barki maam Cheikh Fall Siteu bu jaar nii Modou Lo jaar bu ko Modou Lo neew ñeekul mu daw billaay wallaay taalaay man xam naa loolu man Alaye Sarr lu leer laa la Siteu bu dee nag Modou Lo si ruq man ñàkk suma ndey Modou Lo na ko wañeekul day daw boo ma dox de day daw billaay wallaay wa taalaay barki maam Cheikh Fall yalmin boobu yalmin xam na la Siteu xam na la tey yow xam na nan la mel tey mi ngi mel ni moom sécurité comme tey ni nga may introsé nii yow sa liggéey ngay def quoi li sa métier professionnel la dañuy waxtaan quoi ñu toog policiers yi sekk ñu mu wóor ne tey du ma su ma waxee li ma nekk comme Pokolan li muy def rek comme Pokolan mi Pokolan Baldé men bi muy def préparé dalay géem de Pokolan Baldé ku ñuy dàqajee ku ñuy dàqajee Fass ngay daw Fass dalay géem de non Pokolan fi ñu ko dàqajee Fass mu daw Talfa dafay toog di yónnee Pokolan fi ñu ko dàqajee Fass mu daw Pokolan Talfa dafay toog di yónnee ñuy daw dégg nga olof laa la wax de laaj ko fi ñu ko dàqajee woon bi Ada Fass mi naan day jël Ada Fass par fi ñu ko dàqajee mu daw Talfa dafay toog di yónnee ñuy dem man maa ngi wax ak yow de booy mun nañ toog seen stade ba boo tourné ñu gis seen kër yi ku nekk di wane sa bopp mel ni géwél bu yor sabar mais barke maam Cheikh Fall bu ñu dajee ci mbedd mi laa amul papa amul yaay ñu xool heure bi nekk irba kirim ma ñàkk suma ndey booy bu ñu yónni laa yónni boo amul chance da ngay daw ñëw wecc ñu ba mu ëpp olof nag laa lay wax waaw dama lay wax de lu leer laa lay wax waxuma lay waxantu sax barke maam Cheikh Fall Talfa ne ko Alaye Sarr nee na yaa Ada Fass su ñu leen dàqajee ngeen daw Pokolan ne ko yaa Ada Fass su ñu leen dàqajee ngeen daw bu fa Talfa toogee day yónni ñoon ñuy daw barke maam Cheikh Fall xamoon nañu mbégte di la dalal ne di leen ziar bu wér di kontaan ci yéen amaana sans yéen lamb du dem di rafetlu seen liggéey maanaam amaana sax yéen bu ñu leen di gis xëy na yéen stress yi mën na génn lu waay jàppoon xëy na mën na dañ mais à part ça ñoo bokk lamb ñooy dund ñëpp ay Sénégalais tey moo loog si da bu dee ñu ngi wax liy gaañ doomu aadama nit ñu koy gis di ñu mere ñu ngi masaw coono di jégalu ñëpp mais ñoom ñaar ñoo fiy des rek mais ñoom ñaar ay maanaam ay goro lañ loolu yàgg na xëy na nag Modou loolu lay seet ba tax na lamb ji demee nii mais Modou bu demee ba lamb toll ko nii
na bàyyi booy ndaw yi ñëw jóg ku ci mel ni ñoom Talfa ñoom ñang Bala ñoom Franc na bàyyi booy ñëw yéeg ndax bu demee ba lamb jara ko loolu soit bu mënul bëriwaat ak Sa Thiès wala Reug Reug na toog quoi ñu nopp ndox instant ñu parcelle mooy loolu quoi na waaw desel tuñ dara wax dëgg yàlla mënu amul lenn lu mu ñu desel waaw ñu ngi koy masaw coon na ko Modou man maa ko man Alaye Sarr man léppam laa mais man maa koy ñaanal loolu na ko man maa ko wax ne ko waa parcelle ñoo ma yóbbante bu fekkee du Sa Thiès du Reug Reug nañ dimbali ngir yàlla mu toog quoi Tapha Tine tamit non Tapha Tine moom garaaw Tapha Tine dollar la quoi garaaw soxlañ ko dañ koy yore mu wàcc garaaw soxlañ ko ñun euro lañ soxla nañ jox Siteu nañ jox jóge nañ Siteu nañu jox comment dire Sa Thiès wala Reug Tapha Tine garaawul Tapha Tine maanaam bu doon moog Balla Gaye daa taxaw dëggal boppam kooku dinañ mën a bëre ak moom mais Tapha Tine moom la dëgër maa ngi jégal quoi dañoo xaw a bokk feebar yàlla nañ mooy loolu yàlla na leen yàmm lamb tàccuwaat ci kanam comme ni ko Balla di daje waaw jaajëf El Hadj di jaajëfal ñëpp ko daal ñoo ko fay dugal 3 ans laa fa def amaguma 1 mois si taamun bi maa ngi ni di soowu ñëw mais mi ngi naa sa bi salte loo xeexoo defoo dara cigarette la mooy sama problème ak café sa problème toxuma yamba naanuma sàngara agressé wu ma defuma dara maa ngi nii di zembare jàpp sama ñaam ma laaj li affaire bi spécial 3 ans nga def ko ci biir sonnoon nga wala sonnoo non bi nga moo lool mais tamit ay góor yàlla lañ tamit quoi da nga koy gérer naaj ay moroomu góor nga fay fekk ñu koy gérer ñu fay def ay 20 ans 15 ans 10 ans ñoo la gën a metti la fuuf te moo loolu non onku ñu defuñu dara yow mi di tëdd benn 2 ans 3 ans garaawul. sa gel bi namoon na la. sa gel bi aw ma gel aw ma waxaale. lu tax loolu. dañ may benn. boo bëggee mën naa la may benn. coori yëpp doo may xale bi gën a jékki parcelle ba may la ko. doo may benn la coori yëpp. sama rakk la. sama rakk la. mais gars yi di leen jox di daje rek ci keneen ak keneen yow kontaan nañ ci yow déjà message bi jàll na te xam nañ ne état nguur gu bees bi. Fallou Eusé. ndeysaan Fallou Eusé. ñoom ñoo leen dugal leen si biir cellule bi. doo la ay recommencé doo la pompe à gaz. daa asma. ba pare defeer si ay bërë la. coow bi lu ko waree yëpp si garde la jóge moo fa dugal yamba. coow bi ne fa kur. booy nag taal seen taal affaire yooyu noonu. foofu affaire ëpp loxo. 1 mois 2 mois gars yi duñ lekk duñ naan bàyyi Serigne Bamba te lépp garde moo koy dugal. dafa xew nag si campagne ñoom la. te grand frère ancien compte yi. dañ bàyyi dund ñaafoor yi ñuy dund. ñaafoor mooy góor jigéen. ñuy tey yenn booy di leen tëddee. ci biir kaso bi. bàyyi Serigne Bamba damay wax de man. waxal de. nga ne lan daa am ñu tëddee gars yi ci kaso yi. yenn booy ndaw yi mbocc yi mineurs yi. ñu leen ñu nax di leen tëddee. ci kaso bi si biir kaso bi yenn ancien compte borom pen yu mag yi nañ bàyyi booy yi ñuy tëddee. fa leen ni kii ci bun si biir bun bu ngeen katalee si bun góor daa yor data. bëgg a wax ñi nga xam ne mën naa ne ñoo nekk ci prison yi parce que nee na gars yi ni ñu nekkee ci prison bi jaaduwut noo tudd. waaw man maa ngi tudd Malick. yaa ngi tudd Malick am fii koñ bi amul beneen tur bi ñu lay woowee alliance. ñu ngi may woowee alliance ñeexu. waaw ñeexu lan nga war a wax yow ñu nekk ci prison. waaw man moom. waaw bismillahi rahmaani rahim. dama sant yàlla waaw. di julli si yeneen bi. waaw. di sant président Ousmane Sonko bu baax. ak Diomaye. anu ko gis nañ taxawaay lépp rafet na. waaw lépp lu waroon a leer na lu yàggul dara depuis semaine prochaine bi jàll. waaw léegi yow looy wax yéen est-ce que nekkul da ngeen a géem da ngeen a saltel parce que yéen tamit loolu war naa ci wax pour ñu may seetaan xam ngeen li may wax mafia bi dañu bàyyi xel population parcelle bi keroog ba Talfa di ñëw kontaanuñu gis nañ ni mu demee quoi nañ bàyyi xel loolu quoi xoolal ñun dañ saltel fu ne garaawul mais fii aléa bi ñu dëkk waaw parcelle xam nga deret bi la quoi c'est le sang mais nañ bàyyi xel loolu noonu quoi. loolu ñuy wax naan loolu demeewul noonu. loolu demeewul noonu waaw ñool kii li mu wax nii. daa may raxal maa yoo xam ne dañuy jógee hors secteur go yaa ngi comprendre. waaw ñëw fii di sàkke doo gars yi mais gars yi dañu jëli Talfa rek mu rafet. bilaay mais sa waay li mu doon wax ku ci ne sa koñ yow yaa ko mën a defar quoi. déglu ma wax la. ndax yow li nga ci biir ñun duñ def dara débat dañuy ñëw toog fii ñu jàpp ñu ba def ñu lu yomb nit ñi fanaan loo ñu yóbbu ñu kaso te duñ def dara musuma dëgg naa kaso tëdd fa 2 ans tëdd naa 2 ans de prison loo mën a wax si kaso waaw kaso li fa ne metti na torop gars yi ni ñuy tëddee metti na torop waaw ku ma am nday ku ma amul nday ñoo fa ne boo amee xaalis da yaay bëgg yaay dund ci biir kaso bi yaay connaissance bi boo amul nag yow da ngay xaar kenn du la def nit waaw loolu metti na torop dañ leen jàppale tamit di leen jox dund bu doy maanaam sa waaj di leen taxaw am na ñoo xam te ne ñu ngi leen war a àtte wala jénn seen i dossier jénnewuñu ko ñooñu nañ jénn seen i dossier àtte leen ku ne féete boor bàyyi àddina bi bàyyi léppam métti nag léppam métti nag affaire yi métti na torop ñu toll nii si nguur gu bees gi doo ko yéeg nii waaye ñoom dañuy liggéey nañ leen may ñu liggéey ba si kanam rek waaw xam naa ne fii ak 2 ans buñ liggéeyee
dinañ jàppale ñu ne si biir prisonnière bi affaire yi métti na si ñoom trop waaw prisonnière yi nañ leen génn si biir kaso bi ñoom ñëpp ñëpp nag di ñaanal ñëpp nag ñëpp nag yàlla génn leen fa salaam waaw di ñaanal waa Parcelles waaw nga xam ne naa bëgg nañ waaw mooy loolu jaajëf c'est très important li mu wax taala nañu bàyyi xel ñi nekk ci prison bi génnee ndaw yi nga xam ne déjà defuñu dara correctionnel gars nañu wax ak ñoom loolu moo ñu ñor loolu moo ñu ñor wax ne dafa am solo ko léegi yow pare nga da nga may kii mu wax gars yi waxuma loolu la mais kaso bi sax nañ leen atte ko waa nañ leen atte rek man moom man jeune talent laa nekk si làmb ji damay góorgóorlu 2017 laa dugg ci làmb waaw am naa 6 victoires benn défaite dañ ma jàppale liñ ma gën a jàppale maa ngi woo président Ousmane Sonko ak Diomaye ñun Sonko rek la ñuy topp di ko topp Sonko yaa bi ne waaw léegi juwal léegi dof ñëwal dof kaam léegi yow la